yabate bo beug de do ko tak nga ne ma ding ko tak billahi tafa fu mu yam neex man ak yow dina xam ndax yaama jur wala mala jur do ko tak tay do ko tak euleuk tay yow suma la ko waxe rek war nga ma gëm yaay fa nga tek ne duma taxé ba sama yoon nek lolou fa nga ko tek yow xuma sama yoon nek fi dama na la fa nga tek lolou man dama expliquer man ma comprendre sa yoon nek ci awma lu top takal jabal takal jabal awma yegal awma luma lay expliquer man nga wacce sa baat awma len luma lay expliquer gis nga yow juroma man ma la jur man ma lay wax bayil nga bayyi wala defal nga def doko tak tay doko tak ele de nga li mala wax fala yam ak yow yaay ngana duma tak eva fan nga ko doko tak la la wax legi ban raison sa yon neeku ci raison buma ci xam ak buma ci xamul sa yon neeku sa yon neeku ci yu yaay yang ma top takal jabal sa moromi tak na jabal dug na fi genn fi lu na nga wax mako ma gis ko ma bëgg ñew andi loxo présenté la ko ngana duma ko tax dina ko fen bu baax mo tax bu doon jigen bu baax ma nangu ko tax jigen bu baax yow yaay la nga xamal eva ba dan jigen bu jigen bu baax lool sa yon yaay yaangi commencé changer musuma la gis ngay waxal nit lo xamanteni de yo xamal la bëgg nga may ma jamm ta sa baat nga wacc ko ci suuf xamal la bëgg tafa sa lamiñ nga wañi ko man sa nday la duma sa morom ma la jur beccëk de nga lima la wax te lima wax lool ngay def duma neela doko tak rek doko tak yaay man ñaanuma yalla moromante yow cette fois ci li nga dan wax may baye mu sedd bi bokku ci tay yow la yow de di nga choisir entre man ak Eva di nga choisir waye bu la yebo nga xam ko budé ci kër gi nga nek doko fi tak te Eva du fi dugg na choisir ya bu fat ni fi sama kër baye la mané benal bi lay bañ benal bi mom lay bañ man sa kilifa la duma sa morom tafa ma la jur juroma te suma neela doko tak rek doko tak doko tak de yaay mu neex la mu nakari la tax Eva bax la lol lañuy set yo amo ben jom jigen ñu bax ñi nekk fi nga fekk bordel yi nan dang koy tak na ba set dal man ak yow suñu situation ci kër gi nu mel avancé wul ben yoon te kër gi bari wuñu man la rek yow ibu te mom bu xeye dem na kon situation bi war na mëna changer sama digënté man ak yow te avant tout ma bëggoon ñu waxtaan nga wax ma exactement man lan laa la def ma xam te bu jaree aussi ma sukk raamal la rien que pour nga baal ma dinaa ko def xëy sama yaay ji yëroon naa la man daal maa ngi ci bi waaye sama fitte ngi ne tëf rek jàmm ak salaam sama xarit de lu mu la waajal neena daal yow lay waajal teg na plan wam noonu ba pare nag te lu mu naat ay lu mu naat bis bu ko defee si yow yërëm naa la di yow gaawee ma doom wax ma xale bii lu mu nar ci man moom de préparé na neena day ñëw fii di la baalu àkk naan bu ko jaree sax mu tuub di raam loolu yëpp nag bul fag ne lu baax la de wala dalaa bëgg de wala daa bëgg jàmm de daa bëgg dalaa bëgg def si poosham mu lay def ni marionnette lu mu wax nga def lu mu waxul nga bàyyi bu ñëwee tuub jooy lu mu mënta def xamal ni stratégie la bul bàyyi dara mu sedd stratégie la teg de xaw ma tey lay ñëw xaw ma suba waaye xam naa yàgg di nga ne waxoon naa la ko dina ñëw dinaa dalay baalu loolu yëpp pour après teg la lu la nakari ku la gis yërëm la loolu rek laa bëgg kii kër lay baal yow waa kii naa fekkul yow yow yaay seytaan yi dëgg yow daal dangaa teg sa plan noonu waaye bàkk nga njaay kan ngay baalu man nii këpp nga ko sax xajay gaa moog muusee naa fiq seytaan yi sa kanamu naa fiq bi nga yor nga fa ne man xawma la waaye xoola di nga xam ne ba may judd yow judduwuloo maa la mag ñaar fukk yoon ak juróom man mi la jur
كنان داي بالو جاي كانم سيطان ناصر مالا مك نياس كيونو جوروم نيا فوي سوتان بي كو اينو با سيطان nga nek badala waxam tind gën xamul yow ban genre nit nga yow la ma sa problème non dama ko am xandrul ma liggéeu jambour la yor yow xam nga ko damay xey du goudé wacc ay gissanté dimbali ma ci ay gissanté cheikh ouma jot ouma ta damay liggéey wa légui mënul nek taxola cheikh wuyma wacc sax mi ngi bëgg bari man ma son dama pressé xam nga lan la coupé sa téléphone té buma wowat dama lay wax rek kon lay sét quoi Eva sérieusement parlé tay dama bëgg nga wax ak man ci dëgg dama ñëw fi pour nga wax ma dëgg tay rek tax dama bëgg xam li nga xix ak sama yaay lan la sék sa yaay écoute-moi bien mon père je veux juste savoir la vérité s'il te plaît wax ma lan mo xew parce que man sonuna bu fekke xam nga daralo cheikh ak sama expliquez-moi ak lu mu meunti don prena pour subir lor non conséquences pour nek ak yow mais expliquez len ma sama bobu libre tafa pare nga c'est kou mak sa yaay dara so mes questions boy poser nga dem poser ko sa yaay ndax lolu man mi la gëna jaaxal mais Eva lolou nan la mune nek suma deme sama yaay duma nango expliquer suma ñew ci yow kenn duma nango expliquer pour lan et dama bëgg nga wax ma deug bi Eva yow ak sama yaay la lañ xewle expliquer leer ma suma deme sama yaay duma nango expliquer suma ñew ci yow do la ma nango expliquer wax leen ma deug bi ma xam mais tafa arrête ma nga insister man sekkuma ak sa yaay dara mais man na ma xol ba mu nek man neexumako lo wala lolou mënul nek dang ma wéddi demal nga lakku question bobu sekkuma ak sa yaay dara Eva bu nekkone suma laaje sama yaay mu wax ma kon duma ñew di lako laajat ok sama yaay laaj ko ba sonn mu ñu expliquer wuma motax ma ñew ci yow yow rek yaama mëna wax deug bi waxuma deug bi encore une fois Eva nga poser mako 10 fois ma tontu la 10 fois sekkuma ak mom dara Eva tu joues avec moi dis-moi la vérité s'il te plaît waxuma deug bi Eva jugal gën sama kër yang may commencé dima énervé c'est kouma ak sa yaay dara demal nga laj sa yaay question bobu man dama wara dama meuna ñew sen kër sa yaay war ma ak yeen mu xol ko ba mu neex ma mënuma accepter wa xana man mal ma jéggul rek xama commande progressive mom dafa nek lo xamni ñam ko na xam ikkel li ko xam so de mes tagambe lay waxalati mënu am commande bi vite fait quoi wa té laboratoire mo souvent waxon na la ko néna parfois mën na gaaw mais au plus tard maximum 15 jours la mëna def quoi voilà et may tout bu baax xamna inshallah demain mom suma bo bo fa fekk sax di nga fekk sama secrétaire jeyna bo ñew mu jox wa baana ok wa merci beaucoup ay kay tay yo kon dem kon bu may téléphone dag may dégg dégg lu ma la sa dé dama doon ki rek yeg rek ci paray
waye dama doon deglu na man dama amulay bat xana wa legi man fa amul way ik sama keur fi sama keur la amul way ci dama doon deglu yow la moy problème di quoi man dama nek sama problème nga war ma wañal ay problème nga makoy yok aïcha aïcha lan la dama yakaro ni jeyna ko dama wax téléphone encore sa jeyna jeyna yow jeyna munu ko may jam te mayma jam man ah aïcha waxuma ni ma jeyna xolal dara sekkuniko wala yow lolou munu ko def sa bir nopi yow aïcha aïcha man ma ngi sonno aïcha may ma jam jamal ma xana man buma amul jam sax ci mbedd bi xana ma buma ñëw sama kër ma am jam aïcha gisoo yow bo amatul confiance ci man xola dang ma koy wax man libéré la kenn ku nekk dem par pour ma mëna nekk sama jam aïcha yo xam nga ni suma waxe parce que dama fiir mo tax ma diko wax fiir te man ma wara am droit am 4 femmes yow hey way wa go sa soxla way nak fim nekk ni da nga daanu ni bay mel neeru yu nga man sukar kaas café bay sukar bu ataya mënuma sukar kaas café mënoko sey nak gisou sa firange gi mo la nara yobbu ci ma dem ba tak ñent jabar ta do ci man dara ba arrêtel nak kuma séti nga baxna rek nekkal sa lool rek mono goko da ngay wax lu la neex rek dom yaay da nga daanu fim nekk ni ki yit ka sa va mo le xama tek so aïssa ne ko ci kërëm bi tona jeena xaaliss moy yow ya neex yalla ey way ki moy samba ala deug deug dedet li du deug daam sañu li ci na fa lay fekk ki fa mu teegal bonam J'espère que tu as non, non. Ça va. Ah, c'est bien. Mais au temps, il y a des gens qui sont là. Je depuis leur gouvernement, je suis venu commencer mes activités. Mais quand tu as une fièvre, tu as une fièvre. C'est parce que beaucoup malin sonal. D'ailleurs, yow yak doomu merkine bi lan ngeen sekk? Doomu merkine ban? Eva. Bul dof. Xam nga bu baax li malay wax. Yow ak doomu merkine lan ngeen sekk? Depuis le dispute que j'ai eu avec Max, depuis lors, j'ai eu un lien avec lui. Yow la fois passée lañ na la ngeen ma yéñar amo len ben contact té pourtant lol mo am su féké né nak ya nga dégënté ak mom wala ngeen am lén lu lén né jëm ko dag dé le début waxna la ko te duma la ko répété watal parce que xam nga li la ci nara fekk te xam nga li ma capable mais kula deful dara da ngay tap tap j'en ai rien à foutre avec
gis nga luma la wax ni dootuma la ko répéter watal sino sa dé sa xagné ci